أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه الراكعين الساجدين ورضي الله عن قطب المكتوم وبرزق المختوم مولانا شيخ سيد أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه سقانا الله من بحر فيده بأعظم الأواني ورضي الله عن عامة الصالحين الأحياء منهم والأموات وبعد إخواني وأخواتي في الله نحييكم جميعا ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi ni déglu gannaaw ba ñu tàmbale suñuy wax ci turu yàlla noo ngi dellu di sant borom bi subhanahu wa taala waaye di julli ci sangi sanga yi te mooy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ñoo ngi kañ sëriñ si Cheikh Seydi Ahmed Tijani radiyallahu taala anhu gannaaw loolu mbokk yi ni déglu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara fa tabarakallahu di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi sunu xalifa général di Serigne Babacar Sy Mansour ñu ngi koy ñaanal borom bi subhanahu wa taala sembi mag ñi nga xam ne moom la yenu yal na ko sunu borom bi subhanahu wa taala doole jàppale ba mu àggale kook sagoom yàlla musal ko ci saytaane nit ak saytaane jinne yàlla musal ko ci noon bu nëbbu ak noon bu feeñ musal ci njabootam musal ci njabootu mboolem jullit ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallahu di nuyu mboolem sunu kilifay diine ak mboolem sunu kilifay aada di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom mu jotaleel ñu ko fa tabarakallahu gannaaw loolu noo ngi nuyu sunu sëriñ di sunu buntu ci kër Seydi Hadji Malick fa tabarakallahu muy sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy ibnu Cheikh Seydil Mouhamadinil Mansour radiyallahu taala anhu nu ngi koy nuyu di ko ziyaara bu baax waaye di jël suñu nuyoo ak sunu ziyaara ci mboolem ku mu bokkal maam Demba Bunna di ko teg ci loxoom mu jotaleel ñu ko ñu ngi leen di ñaanal borom bi subhanahu wa taala yal na yàlla aaral ñu leen làqal ñu leen fu yàq eggul ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallahu di nuyu sunu xarit sunu soppe fa tabarakallahu di suñu kilifa di Aboubacar Ndong noo koy nuyu di ko ziyaara bu baax waaye di ko seet ci yaram wi di ko ci ñaanal yal na sunu borom bi subhanahu wa taala defal ko wér waaye ak mbooleem ko tawat moo xam nga nekk ci kër yi wala ci hôpital wala ngay dox di sooxaale feebar ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp yàlla mi nga xam ne mooy docteur bu mag bi yal na yàlla defal leen shifaan taman bi jaahi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni la xayra fi jismi lazi lam yamrid wala xayra fi maali lazi lam yaxsib yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yaram woo xam ne du tawat yiw nekku ca waaye alal joo xam ne du yàqu tamit yiw yàlla nekku ca kon daal yaram bu ca yiw nekkee faaw muy tawat waaye alal bu fekkee ne yiw mu nga ca rek faaw alal ja di am ay yàqu-yàqu kon fa tabarakallah ñoo ngi koy massawu di ko ñaanal yàlla defal ko wér ak mboolem ko tawat waaye di nuyu njabootam yëpp fa tabarakallahu soxna yaa umi caare fa tabarakallahu ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara waaye di ko jaale fa tabarakallahu mbokkam moomu nga xam ne moo dëddu yal na yàlla xare ko ajjana ak mboolem jullit waaye di nuyu suñu kilifa di suñu xarit fa tabarakallahu di Serigne Ibrahima Fall fa tabarakallahu ibnu Madike Fall noo ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara di ko ñaanal
barke way jur wa fa tabarakallahu yàlla na wàcc ci kawam fa tabarakallahu yàlla na sut way jur wa aw fan ci barke sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbokki daara ji nga xam ne ñun ak ñoom ñooy ànd saa su ne rek ci njàngale mi fa tabarakallahu di nuyu Amadou Gueye mi nga xam ne fa tabarakallahu moo bawoo Dakar ñëw fekke ci jataayu bi waaye di nuyu sunu soppe Moussa Ndion fa tabarakallahu bàyyi ko ba dàgg ci diiwaanu Saafeen ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaar waaye tamit di nuyu mboolem ahlu Saafeen fa tabarakallahu di nuyu sunu cameraman bi waaye di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala yàlla barkel ay mbiram ñun ñëpp daal yal na yàlla boole ñu defal ñu sutura addina sutura alaxira ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokki jullit yi ni déglu xanaa di nuyu soppe fu mu mën a ne rek ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew nga xam ne saa su ne ñu ngi ànd ak ñun ci waxtaanu daara ji wala jàngalem daara ji saa su ne ñu ngi rotol ay kàddu yu ngërëm ñoom it ñu ngi leen di ñaanal yàlla foofa ñu nekk di wut lu leen lew yàlla na yàlla jox leen ko ba ñu doyal ba ñu dellu siwaat ci seenum réew jëriñ seenum réew yàlla nañ ko yàlla defal ci ñoom waaye defal ko mboolem soppe fa tabarakallahu ñu ñëwaat ak yéen rek ci njàngalem daara ji nga xam ne Laxdari bi nga xam ne fa tabarakallahu moom la ñu tàmbali woon mu ànd ak fa tabarakallahu sharha ndax damay faral di wax ni buñ la jàngalee baat war ngaa fexe xam maanaa bi ndax loolu moo di xam-xam buñ la firilee baat rek dem baat boobu xamoo maanaa bi lan la mën ngaa jàng ay baat yu bari waaye sa xam-xam dafay néew kon daal baat boo dee jàng baat bul weesu baat ba te xamoo baat ba la muy wundu mooy lan loolu mooy maanaa looloo tax ñuy faran fàcce kon fa tabarakallahu mu mel ni sunu jàngale bii nga xam ne tabarakallahu ci la ñu jóge woon ñu ngi yemoon ci alhamdulillahi rabbil alamin waxoon naa leen ko alhamdulillahi rabbil alamin alhamdu mboolem xaaji cantay ñeent lillahi aji saxlay ñeel yàlla mu mel ne da nga ne ko yàlla man mu ne la rabbil alamin kay borom mindeefi waxoon naa leen alhamdu xaaji cant yi mooy yan ca hamdul qadimi lil qadimi hamdul qadimi lil hadisi waaye hamdul hadisi lil qadimi hamdul hadisi lil hadisi ñu tënk ko ci minhu lahu minhu li ghayrihi li ghayrihi lahu li ghayrihi li ghayrihi muy alqadimayni wal hadisayni su ko defee muy ñeenti xaaj yoo xam ne fa tabarakallahu lépp dafa delluwaat ci yàlla bu ci nekk nag waxoon nañ leen naka la ñu ne rabbil alamina kay boroom mindeefi kon arabbu huwa almaabudu alxaaliqu raziqu almaliku almutasharrifu murabbi jami alxalqi bin niami loolu waxoon nañ ko kon daal rabbu baatu rabbu rek buñ ko waxee mooy buur bi nga xam ne dañ koy jaamu te mu yayoo jaamu al alamina buñ waxee alamina mooy wa kullu ma siwa allahi aalamun lu dul yàlla rek mindeef nga yàlla rek mucc ci mindeef moom moo dul mindeef ndax kenn bindu ko waaye lu dul yàlla dañu laa bind kon yàlla mi nga xam ne moo bind lépp moo yayoo moo jagoo turu rabbu kon rabbu mooy ki nga xam ne dañ koy jaamu te mu yayoo jaamu ga kon daal na ngeen xam ne kon boroom mindeef yi moom la ñu war a jaamu ku dul boroom mindeef yi jaamu ko xaraam na te kii boroom mindeef yi mooy boroom bi subhanahu wa taala yow mi nga xam ne yaay jàng Laxdari bi nag bu la laajee ne la rabbu moom nga wax ki nga xam ne mooy boroom mindeef yi kon yow mi kat mooy sa boroom ndax mindeef nga kon boroom boobu mooy kan danga naan faqul rabbi allahu allazi rabbani wa rabbiya jami al alamina bi ni'matihi wa huwa ma'budi laysa lii ma'budun siwaahu danga naan daal sama boroom moom mooy yàlla mi nga xam ne moo ma yar waaye moo yar mbooleem mindeef yi ci xéewalam ndax amul benn mindeef boo xam ne man ngaa waat ne xéewaluk yàlla duma ko mos wala xéewaluk yàlla umpa na ma ndax damay faral di wax ni allahu yarzuqu abduhu haysu kaana wa ayna kaana wa kayfa kaana kon amul kenn koo xam ne yaa ngi mucc ci xéewaluk borom bi subhanahu wa taala moo xam nga yëg ko moo xam nga ñàkk koo yëg moo xam muy lu bari wala muy lu néew
waaye daal na nga xam ni ki lay xéewalal kenn la te mooy borom bi subhanahu wa taala. nga ne ko wa huwa maabudi laysa lii maabudun siwaahu, buur boobu nga xam ne mooy rabbu di ma xéewalal yar mindeef yépp moom laay jaamu, déet di ma ñeel may jaamu keneen ku dul borom bi subhanahu wa taala. kon loolu day wane ne kon ki nu war a jaamu nga xam ne moom la nu war a jox cërub yàlla kooku du kenn ku dul borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne fa tabarakallahu moom moo ñu sàkk defal ñu yu mel nii. moo tax sunu sëriñ Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu daan wattuloo taalibe yi xeeti bokkaale yi, waaye daan ko wattuloo mboolem koo xam ne doomu aadama nga te ngay jullit. Seydi Hadji Malick lu mu gën a ragal bokk na ca bokkaaleeg borom bi subhanahu wa taala. moo tax wax ne ne allah axlisil amala wa alam bi annahu guyurun fala yarda al quluba tasuubu. nee na wala tarda an tulfa mutian li gayrihi wa dhalika yasta'i samimun aribu. atusrikuhu gayran walam yaku xaadiran ladayhi ladal xalqi lwujudi aribu. amin ba'di xalqi dhati wal fi'li rabbuna yumasilu afil mujrimina salibu. yal na nu yàlla fayal Seydi Hadji Malick. Seydi Hadji Malick nee na li ma lay yëgal daal mooy na nga sellal sa jëf ci mboolem loo xam ne mooy xeetu bokkaale yàlla. bul jaamu keneen ku dul yàlla, bul topp keneen ku dul yàlla, bul jël cërub yàlla di ko jox keneen. Seydi Hadji Malick nee na na nga xam ne ki nga ko séqal mooy yàlla, yaa ngi ko séq koo xam ne ku fiir la, ku fiir koo xam ne du nangu kenn di ko boole keneen ci ab xolam. lu nga xam ni yow yaay doomu aadama bi foo tollu del xam ne yàlla buggul nga koy sàkkal ndende di ko booleeg moom di ko dugal ci sab xol, loolu bokkaale yàlla la. Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu wax ni wala tarda an tulfa muti'an li ghayrihi wa dhalika yasta'i samimun aribu. Seydi Hadji Malick di lay yedd ne la bul nangu mukk, bul d'accord mukk ñu lay fekk ngay topp keneen ku dul yàlla, di ko raamal, di ko sujootal sujootu jë, di ko jox cërub yàlla naan ko yow yaay boroom kun, wala yow yaay boroom am mu am, wala boog yaay boroom taw bi, yaay boroom nangam. Seydi Hadji Malick nee na bul ko def. nee na kàddu yooyu ak jëf yooyu nee na képp koo xam ne sangala boo xam ne ku am xel mu ñaw nee na dana rus loolu. nee na nag atusrikuhu gayran walam yaku xaadiran lada xalqil wujudi aribu. Seydi Hadji Malick nee na ndax da ngay bokkaaleeg yàlla koo xam ne teewul woon ba yàlla di amal jëmm yi, ba yàlla di amal nekk teefi. Seydi Hadji Malick nee na loolu gàcce la. yaa ngi jël nit wala lu mën a doon nga def loola yàlla fa tabarakallahu jox ko cërub yàlla, te kooku bala yàlla di bind ni nga xam ne noonu la binde ak la mu composé yépp ak fam la jaarele, kooku boobu fekke wu ko woon. Seydi Hadji Malick nee na ndax da ngay bokkaaleeg yàlla kooku. mu ne la amin ba'di xalqi dhati wal fi'li rabbuna yumasilu afil mujrimina salibu. Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu wax ni nee na ndax gannaaw ba yàlla amalee min jëmm yi amal dogal yi, ndax yàlla dafay yemooloo nag da nga koy yemalee ki nga xam ne mooy xërëm, wala da nga koy yemalee ki nga xam ne ku weddi yàlla la di yéefar bu bon, ndax da nga koy yemalee ki yàlla. xam nga loolu yellul. kon yal na nu yàlla fayal Seydi Hadji Malick. xam nga ni kii ku dégg ay waxam, xam nga ni kii ku mu doon sab sëriñ doo bokkaale mukk. moo tax mbooleem koo xam ne yaa ngi aju ci Seydi Hadji Malick wala nga aju ci njabootu Cheikh Seydi Ahmed Tidiane tabarakallahu yor kurusam gi, lépp luy xeetu bokkaale na nga xam ne danga koy sori, ndax ñoom loolu lan lay dëkk a wattuloo. moo tax Seydi Hadji Malick am sax kurus gi boo ko yoree bu la nit ñëwee jox la loxo su jootal la su jootu jë, boo doyadee wala nga am complexe ñëw su joot, loolu mën na laa dog ci tariqa bi, ndax su jootu jë amul kenn mindeef bu ko yayoo ku dul borom bi subhanahu wa taala. léeg-léeg ngay dégg sax waxkat yi di ko laye naan aadama malaaka yi bañ koy sujootal sujoot boobu ñu ko sujootaloon moo tax mu maanaam sujootal nit mu dagan, waaye déedéet malaaka yi ba ñuy sujootal aadama sañu ñu ko sujootal sujootu jë,
ndax sujootu jë kenn yayowu ko kudul yàlla waaye malaaka yi dañoo taxaw rek mel ni kuy rukon kuy julli lunka noonu la ñu sujootalee Adama waaye bu dee bu jëbi ñoom sañuñu ko te la tax ñu def ko mooy màggal Adama ndax leeru Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam haqiqatul muhammadiya bi nga xam ne moo nekk ci jëm ya Adama moo tax boo demee ci kifayatul raghibin boo fa demee Seydi Hadji Malick wax na ca lu baree bari ba indi la ci ay misaal ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na benn waay dali ñëw rek nuyu ko dali sujjóot ci loxo bi sallallahu alayhi wa sallam dali mer ba jël loxoom ba dóor ko ci kanamu waa ji yonent bi dali ne ko li ngay def ni xaraam na amul kenn koo xam ne yooyu na sujjootu jë kudul borom bi subhanahu wa taala waaja dali ne ko ya rasulallahi damay gis foo jaar garab yi ñu ngi lay sujjootal fa tabarakallahu comme garab yi nag ñoo lay sujjootal ñun nit ñun ñoo gën a yay ci sujjootal la yonent bi dali ne ko su ma doon digal kenn muy sujjootal nit nee na kon jigéen laa koy digal mu sujjootal jëkkëram ngir xaq bi mu yayoo waaye loolu sax dafay dali xaraam jigéen sujjootal boroom këram sax xaraam na kon daal tabarakallahu nanu yeewu kon lépp loo xam ne xeeti bokkaale la lu deme ni ki sujjoot wala di raamal doomu aadama cër bi nga waroon a jox yàlla nga ñëw jox ko doomu aadama loolu xaraam na sunu sëriñ Seydi Hadji Malick nee na képp koo xam ne jullit nga képp koo xam ne taalibe nga nee na nga sori xeeti bokkaale yooyu te sellal sa jëf moo tax gis nga doo gis mukk ci njabootu Seydi Hadji Malick nga gis leen ñuy sujjoot wala nga gis leen ñuy raam déedéet toog naa ba tàyyi ci kanamu borom daara ji nit dugg ci saal bi sax summi mbaxane mi mu ne la solal yëfi dof la solal fii Tiwaawan la kenn du fi summi mbaxane léeg-léeg nit dugg ci saal bi bëgg raam mu ne la jógal yëfi dof ngay def fii Tiwaawan la kenn du fi raam ñun ay nit lañ comme yéen loolu teewe naa ko ba tàyyi te loolu niteel googu nag ki ñu ko def mooy Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu mooy la ma waxoon ci xilaas ba rek Seydi Hadji Malick nangu na tëkkale waaye nanguwul dendale moo tax coow li lu mu bari xoolal Seydi Hadji Malick ni muy jëfoo ak ñeneen ñi na ñuy jëfoo ak seeni taalibe na ñuy jëfee waaye lay nekk yàlla ak yàlli nite giñ lay niteel jàngal la yàlla wan la yàlla fa tabarakallahu wan la ne ñoom ay taalibe lan moo waral nite gi tey doo gis kenn tey ci njabootu Seydi Hadji Malick muy tëb di dal naan gis naa yàlla lu tax ña nga xam ne ñoo ko jiite la dan lay jàngal yee la joxañ la yàlla waxoon naa ko fi benn waay ma ne ko gàmmu Tiwaawan gi Seydi Hadji Malick woote bu fekkoon ne Seydi Hadji Malick dafa woote ne ñëw leen màggal si ma Tiwaawan dana ko jar ndax ku jara màggal lay doon ndax jëfe na alquran jëfe na sunna te dañ koy màggal am ci yoolu yàlla ndax xam-xamam ndax borom xam-xam boo ko ziyaara li ci yonent bi wax ñu bari xam nañ ko waaye Seydi Hadji Malick dafa woote ba ñëpp a ñëw mu ne leen man ak yéen ñëpp nanu màggal rasulullahi joxañ rasulullahi ñun ñëpp nañ doon ay taalibe joxañ rasulullahi su ko defee loolu nite googu nag boo amee sëriñ tabarakallah mu tàggat la ci loolu ba nga xam ne njaboot gim fi bàyyi sañuñu loolu sañuñu ko soppi kon fa tabarakallahu defe naa cant yi nga xam ne moo xew ci réew mi léegi defe naa ku koy def ñun ñoo la ko waroon a gën a def waaye loolu sax amul jotam parce que say kilifa sax dañ la koy tere ndax tey buñ doon woote tey ne dañuy cant ñun suñuy kilifa ñoo ne artu na déedéet bu ngeen demee bay sant leen yàlla kon yàlla la ñu joxoon ak rasulullahi moo tax boo xoolee li xew ci jamono rek bokkaale yii wax naa ko fi keroog ci première émission bi ma def fii ne leen bokkaale yii xew ci réew mi nga xam ne nii fa tabarakallahu lu nekk yaa ngi koy dégg ci réew mi Sénégal waxuma la corona waaye dana am leneen lu dul corona avant may defaat émission bi déggaat ngeen am na beneen feebar bu dugg ci réew mi boo xam ne nii moo gën a garaaw corona ci journal bi ci suba dégg naa ñuy waxati pays jógati na lan moo ko waral mooy bokkaale yi am ci réew mi te kilifa diine nag gis ko dégg ko te kenn sañu la ŋaaŋ te loolu mën na alak suñum réew ndax ci alkande fi mu nekk ci la réew mi nekk kon Seydi Hadji Malick nee na allah axlisil amala wa alam bi annahu xuyurun fala yardal quluba tasuubu na nga sellal say jëf ci mbooleem luy xeetu bokkaale yàlla yow taalibe bi Seydi Hadji Malick nee na setal ci loolu ndax ki nga ko séqal du nit yàlla la te yàlla moomu dafa fiir nanguwul nga boole ko beneen xol fi di ko dugal fii da ngay dégg ci réew mi kilifa diine toog na ci télé mbooloo wër ko mu ne bu ëllëgee yomal qiyaam
bu ëllëgee yomal qiyam bu ñu tegee yàlla nii teg rasulullah muhammad nii teg sama maam nii ma bàyyi fa yàlla bàyyi fa muhammad dali dem ci sama maam kilifa diine googu ba mu waxee loolu la génne ci l'islam ndax jaasi xaqiqa sharia bu doon am atte sharia keroog dañ lay rey parce que génn nga ci l'islam su ko defee yu mel noonu moo fi bëri nit ñi xamul dara nag di fita soo ko tëbb ko yuuxu waaye la Seydi Hajji Maalik waxoo rek fa muftaxirun bi muftaxirin yunaadi yu daifu du'fahu fi kulli xiinin way wu riis la boo xamulee dara wékku ci ku xamul dara sëg réer day dooleeku rek yal noonu yàlla fayal mag ñi ci bi jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon al alamina wa kullu ma siwa allahi aalamun waaye sa boroom tamit ku dul yàlla moom na nga xam ni mbindeef nga waaye sa boroom mooy ki nga xam ne moom moo la yar te bam la yar kenn fekke wu ko mooy ki nga xam ne moo la dundal lépp looy dunde moom moo la ko jox buur boobu nag moo yeyoo jaamu loolay baatu rabbu kon ñu ngi ci baatu rabbu ba léegi ar rabbu huwa al maabudu baatu rabbu ndax su ma nee sëñ Fall rabbil alamina rek baatu rabbu tur la woo xam ne kenn yeyoo ko ku dul yàlla moom la ñuy firi ba tey gis nga tegtal ci alquran yàlla nee na pour nga xam ne baatu rabbu mooy ku ñuy jaamu yàlla nee na inna rabbakumullahu allazi xalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin suma stawa ala arsh yuxsi layla nahara yatlubuhu hasisa wa samsa wal qamara wa nujuma mushaqaratin bi amrih allah lahu alxalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin ba demee ci suratul araf ci aya 45 da nga fekk aya boobule yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax doomu aadama yi kan mooy seen borom yàlla ne inna rabbakum naka seen borom allahu mooy yàlla amul kenn ku moom kenn ku dul yàlla boo demee ba jàpp ne yow keneen moom na la ci kaw suuf ku dul yàlla juum nga yàlla ne inna rabbakumullahu seen borom mooy yàlla mu mel ni da nga ne ko yàlla man mu ne allazi mooy buur ba nga xam ne xalaqa samawaati moo bind asamaani juróom-ñaar wal arda ak suufi juróom-ñaar ci ñaata fan addina yépp yàlla bind ko ci ñaata fan mu ne fii sittati ayaamin ci juróom benni fan te bu ko neexoon mu gën koo yées moo tax boo koy firi yàlla bind addina asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar ci juróom benni fan te bu ko neexoon mu gën koo yées bu ko neexoon xifa xippi mu amal ko waaye yàlla dafa am lu mu jàngale foofu li wolof naan ndar xëyru sotti loolu la yàlla di jàngale foofu su ko defee suma stawa alal ars topp mu not ci arash doo ko firee mu yemook aras yàlla yemowul ak dara yàlla ëpp lépp yuxsi layla nahaara yàlla mooy jël guddi di ko muur ci kaw bëccëg waxoon naa ko fi keroog boo bëggee xam dëgg-dëgg yàlla xoolal bëccëg bii dañuy dem ba mu yàlla jël guddi muur ko ci bëccëg bi yow doomu aadama bëccëg doo xam fan la ko yàlla denc ñu xëy yàlla jëlaat bëccëg muuraat ko ci kaw guddi doo xam guddi fan la ko yàlla denc yuxsi layla nahaara yatlubuhu hasisan yàlla di ko sàkku ci lu gaaw nag bu jant bi so bëccëg bi guddi gi ni muy lekki bëccëg bi day gaaw hasisan wa samsa wal qamara wal nujuma musaqaratin bi amri jant bi ak biddiw beeg weer yeeg yépp yàlla tàggat leen ci ndigalam jant sañu la fenk ci lu dul ndigalu yàlla dégg nga sañu la so ci lu dul ndigalu yàlla biddiw sañu la fekk ci lu dul ndigalu yàlla sañu la suux ci lu dul ndigalu yàlla bu dee weer noonu yàlla dafa tàggat ñëpp ñoom ñëpp ñu ngi dox ci ndigalu yàlla kenn sañul mooy yàlla kenn sañu cee mooy yàlla waaw yàlla nee na nag allah lahul xalqu allah waawee allah yëgooma yëgal le ne loxoo ñeel na yàlla alxalqu mindeef yi mindeef yëpp ki leen moom mooy yàlla kon lii day wane ne kon rabbu dëgg la baatu rabbu bi dëgg la rabbu mooy ki moom mindeef yi nee na wal amru ak mbir yi yëf yi yëpp yàlla moo ko moom tabaraka barkeel na allahu yàlla rabbul alamin may borom mindeef yi gis nga aaya bi loolu la jeexe rabbul alamin kay borom mindeef yi kon boog lii dafay dëggal ni rabbul alamin al alamina wa al alamina wa kullu ma siwa allahi alamun gis nga beneen baata ngi nii beneen aayaa ngi nii ba tey buy dëggal ne
seen borom mooy yàlla. moo tax boo jëlee sab sëriñ def ko yàlla juum nga. boo jëlee sëriñ def ko yàlla juum nga, parce que yàlla mi ngi wax ak ñun ci alquran: ya ayuha nnas ubudu rabbakum allazi xalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun allazi ja'ala lakum al arda firasan wa samaa binaa wa anzala min as-samaa'i ma'an fa akhraja bihi min as-samarati rizqan lakum. kon boog fala taj'alu lillahi andaadan wa antum ta'lamun. ci suratul baqara ci aaya 22. yàllaa ngi wax ak doomu aadama yi: ya ayyuha naas, yéen nit ñi. moo tax alxuraan day bees ba tey ba ilaa yawmi diin aayaa ngi wàcc. réer gi am Sénégal léegi jàpp sëriñ si toppal leen comme yàlla. sëriñ si di leen dig àjjana, di leen dig àjjana. sëriñ Fall dafa am dëj bu amoon Thiès. waa ji 52 ans la am gaañu. yàlla dogal njaboot gi am ñu fare penku fële benn côté bi, am ñoo xam ne ay tiijaan lañ. ñu ne waa ji sëriñam la ñuy xaar, ñu xaar sëriñ bi ñëwul, ñu dali koy rob. sëriñ bi dali ñëw ci dëj bi dali ne maa ngi jéggalu de, dama amoon empêchement moo tax ñëw ma ba tey, waaye léegi seet leen àjjana ju leen neex rek ma dugal ko fa. àjjana ju leen neex rek ma dugal ko fa. waaye nijaayu waaja moo am fulla ak fayda, moo jóg ci mbooloo mi ne ko sëriñ bi, mu dali koy wuyu. mbooloo mi ne teg, mu ne ko waa ji du mag lool, 52 ans la am, bàyyi njaboot gu sew, këram gaa ngi nii mu bàyyi njaboot gi. li ñu bëgg mooy nga delloowaat ko ruuxam, defal ko wér càndang, yokk wërsëgam, mu ñëwaat toog ci njabootam uuf njaboot gi. sëriñ ba dal di ne ko waaw loolu de yëfi yàlla. mu ne ko nijaaja dal di ne ko lépp tamit, kon lépp yëfi yàlla, lee tam yëfi yàlla. ne ko lee tam yëfi yàlla. ay waxi dof rek ngay dégg ci réew mi, ay waxi dof te kenn du wax. borom xam-xam yëpp tàppeet nan ba fi mu nekk kenn du sañ a wax, kenn du sañ a wax. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, bu fekkee ne yàlla jox na la xam-xam nga gis lu dul dëgg nga ragal ba bañ koo wax, wala nga gis koo xam ne war nga ko yee te yeewoo ko, boo deewee xam-xam ba yàlla daf koy soppi def ko ngalaabug safara, ñu la koy ngalaab ci sa bàmmeel. te boo dekkee la ngay daj moo raw ngalaabug safara googule. yastaxfuuna min annaasi wala yastaxfuuna min allah. moo gën a bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy ragal doomu aadama ba pare ñeme yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala. moo tax sunu kilifay diine yi ñoo war nañ seetaat seen bopp, ndax réew mi fi mu nekk li fi nekk musiba la, day tukkal am réew. te ñu ne muut ku ci ne boo waxee mu ne ak maslaa goo xam ne ci diine ji nga war a nekk sor robb di kaasal diine ji, di wax alquran. ku wax lu dul dëgg nga dal ci koom indi alquran, indi dëgg. mais ku ci ne yaa ngi toog ci sa ruqu léegi lu sedd ak fu sedd. su ko defee kon mbokk yi ni déglu, fa tabaarakallaahu ñu teg foofu baaraam. incha allah ñu ñëwaateeg yéen ci seen beneen darsu, di ñaan borom bi subhanahu wa taala lépp luñ ciy rafetlu wala lépp loo xam ne jub na ci nan ko gërëme borom bi subhanahu wa taala ak mbaaxam la. waaye lépp loo xam ne juum naa ko ci, fa tabarakallah, wala mu dëng ci rek, nanu xam ne suma ñàkko xam-xam la ak suma doy di ci kanamu yàlla. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.